dikkati naa réewum Sénégal day saa si tembe mënees na ko méngalee ku tëb dal cib xal mënta jaas dese na la beneen ub tëb faw nga tëbaat loolee nag moo dal Sénégal loo jóge nag daal di dal ci leneen coppet ci bii teg ci bee moo am ci réew mi daal problème boo jógee beneen ma ngi lay xaar turbine yéen kaay ne ma beneen a ngi nii de mu di ay rebelle yoo xam ne nag nee ñu nag ñi ngi ci Ndakaaru te kenn xamalewu ko démb ku dul procureur de la République mi nga xam ne xamle na ni jàpp nañ fii ci Ndakaaru ab rebelle mu di Ousmane Kabiline Diatta kawteef moom procureur di dëggal ni ab rebelle la dëggalit ni ci MFDC la daal di bokk moom Ousmane Kabiline Diatta mi te ñi ngi ko jàppee dëgg-dëgg fii ci Ndakaaru yéen kaayub des médias bi daal di xamle ni moom procureur kay laam-laamewul nee na képp koo xam ne képp laa ne takk nga ci mbir mi coog rebelle li yoon dina daal sa kaw te di nga ànd ay gindi ci lii tribune yéen kaay ne ma coow li mooy procureur kan lay waxal kan mooy ciblam le quotidien ne ma en tout cas procureur moom yem na ci jàpp nañ nag Ousmane Kabiline mi ubbi nañu ab information judiciaire ci moom ak képp koo xam ne ànd na ak moom ci complot gi nga xam ne dañ koo bëgg a def nag ci autorité bu nguur gi moom procureur de la République ne ay éléments yu MFDC la àndaloon moom Ousmane Diatta façon yéene nag daal di def ay opération yoo xam ni caxatee alalu askan wi waaye tam gaañ ay doomu aadama moo leen tax a jug moom Ousmane Kabiline Diatta mi ak luñ ci mënti wax le quotidien ne ma procureur day nee na moom mooy bras armé bu el dur bu fipp nga xam ne am na ca Casamance te Paul Bassène jiite leen les fa yéene kaay ne ma wax nañ ko procureur dëggal na ko am na élément MFDC boo xam ne jàpp nañ ko fii ci Ndakaaru moom Ousmane Kabiline Diatta mi procureur ne bokk na ci bépp attaque boo xam ne ak i action yoo xam ne tegoon nañ ko ci kaw suñuy takk der foofee ca Casamance bokk it ci attaque yoo xam ne daloon nañ ci kaw ay doomu aadama nangu seen yëf foofee ca Casamance procureur de la République ne sañ-sañ dëgg ak matukaay yu dëgër waaye tam doole ak xaalis la ñu daal di def ngir mën a jàpp Ousmane Diatta mi teyel nañ koo nag daal di repérer gannaaw bi mu bàyyeekoo bët saalumu réew mi ñëw ci Ndakaaru jël Jóob Sangomar source a daal di may xamal ne moom kay procureur na mu daal di nataalee Ousmane Kabiline Diatta mi mënees na koo méngale coupe monstre procureur de la République ne moom Ousmane Kabiline Diatta mi xamle na ni ba mu amee entrée en sixième te Ziguinchor te la daal di nag fekki base bu jàkku muñ foofee nag la daal di tàmbalee ñu daal di koy tàggat goo xam ne mën naa doonub xeexkat dib combattant moom moomee procureur de la République ne muté nañ ko ci ay base yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom mu nekkoon état major bu Berkamandioka nekkoon ca campement bu Médina nekkoon ca base bu Kasolol foofee it ab xeexkat dëgg la fa woon nekkoon it ab agent de liaison diggante César Atoute Badiane ak commandant bu base bu Jakaay ba procureur ne Ousmane nag dara andiwu ko woon Ndakaaru lu dul bokk ci manifester gannaaw bi nag mu mën a dal ci nit yi waaye tam dal ci seeni am l'observateur ne moo taxit procureur de la République xam ne nañ teg nañ ko loxo de moom Ousmane Kabiline Diatta mii tribune yéene kaay ne waaye procureur daf caa teg ne képp koo xam ne laa ne taxee nga ci mbir mii daañu la woo yoon procureur na dëgg-dëgg kan mooy ciblam direct news daal dina procureur mbaa du Ousmane Sonko lay ciblé ndax nag mi ngi xam le ni képp koo xam ne taxee nga mu sori ak mu jege lool ci dikkug rebelle yi fii ci Ndakaaru yoon dina dal sa kaw te dina teg lu mitti te procureur nag mi ngi wëy di wër ñoo xam ne taxee nañ ci mbir mii ngir mën leen teg loxo Ousmane Sonko ci yéene kaay bi ne leen noppalu leen gannaaw complot bu viol tey jii nag ngeen bëgg ma méngaleen ay waxul rebelle waxi procureur gi neexul ba neexul Ousmane Sonko ne maay borom te maa ngi leen di xaar en tout cas ñoom waa Yewwi Askan Wi l'observateur xamal ma ni direction générale des élections lam leen jébbaloon di bataaxal xamal leen ni photo Ousmane Sonko du bokk ci liste yi loolee xaati muñ ko moo tax njiital DGE ci l'observateur ma ngi leen di tontu xamal leen ni ñoom bu leen neexee signé bu leen neexee duñu signé waaye nag moom direction générale des élections ñu ngi seenu rôle te lépp loo xam ne code électoral bi moo ko santaane loolee la ñuy jëfee ci yile élection Sud Quotidien daal di may xamal ne gaa Yewwi Askan Wi nag nee ñu le 17 la ñuy dem place de l'Obélisque ngir amal fa geneenu manifester Mortala Tine préfet daal di leen xamal ne loolee trouble à l'ordre public la nar a andi waaye tam caxatee article L61 bu code électoral bi Khalifa Babacar Sall ak ña ñu àndal ne manifester rek kenn mënta wax ba gaa yi duñu génn nag le 17 manifester ci mbedd mi tribune yéene kaay ne Sénégal day liy xeeñ ndaxi élection dong li nar a am ci réew mi ndax politique dong day neexul Zahra Iyane Thiam ne moo taxit ñun acteur politique yi faaw nag ñu daal di jéem a nag am esprit de dépassement bàyyi nag lépp loo xam ne mën na taal réew mi waaye itam andil jafe-jafe ñi nga xam ne ñoo fi dëkk tribune yéene kaay ne waa gëm sa bopp ñoom nee ñu dañuy campagne ba mu neex tere nañ leen bokk ci les élections ndax reku parrainage waaye kenn mënu leen a tere laa la wax ñoom waa gëm sa bopp bokk ci élection législative yi ndax nag fu nit campagne daañu fa campagne te campagne gi nag du lenn lu dul fas yéene Macky Sall moom du am ndam ci les élections campagne ñu gëm sa bopp lenn dong la ci les élections mooy def kéemtalaay kattan ba Macky Sall du gagné yi les élections législatives dabi puy ci yéene kaay bi de ndax yooyu les élections sax dina am ndax nag parrainage bi jaarul yoon te la gënoon dafa di nag ñu génnee parrainage ci élection ci réew mi waaye itam dàq législative yi ba jëmmi jamono ndax nag élection yi buñ ko tëggee mën naa bañ a jaar ci yoon l'enquête quotidien daal di samp laaj ci loolu daal di xam le ni la waroon saa si tembe kay xanaa du woon dàq élection yi mu gën ci ñëpp ndax itam saa si tembe réew mi ngi ci position boo xam ni maar day taali opposant yi ñi ngi taxawaayu fas yéene jaamaarloo ak nguur gi
nguur gi nag taxaw geetaru ba dëgër di leen xaar faw confrontation am Alioune Tine ne ku waxul di nga atte de coow li mooy faw waxtaan am ñu daal di xool déggoo Déthié Faye ni déggoo gi daal ci lenn dong la mën a tënku moom moo di dàq élection yi ba jëmmi jamono ndax bu ñu ko defee tension yi dina wàcc ñu daal di xool nees defaat ba tëggaat yeneen élection boobu la Soleil yéen kaay mi ngi mel ni kuy bëgg a xamle ni dàqub élection day Macky Sall fa su ko yéene nag ci réew mi ndax nag mi ngi xamal ministre bi nga xam ne moom lañ dénk élection yi ne nay génn nag wax ak askan wi xamal leen nag tëgginum élection bi nu muy demee waaye tam nees def ba wot gi jaar yoon Le Soleil ne Macky Sall tëggub élection la wax de te loolee ci la nar a yee sénégalais yi booba moom coow li mi ngi ci biiru gaay yi xiif daal tongal na askanuk réewum Sénégal ak njëg yoo xam ne cher na ba jéggi dayo yéeni kaay Futurs Médias bi ne boobu day Macky Sall mi ngi xool nees def ba tàqali askan wi ak njëg yu cher jamono ji am nay projet yu bëri yoo xam ne président de la république teg na leen ci côté ngir mën a wallu sénégalais yi te nag am na rapport boo xam ne xamal na président de la république ne ko dëkk bi metti na ba jéggi dayo l'info ne metti gi ñay liggéey ci justice day fas nañu yéene dem ci grève Sud Quotidien ne ma boobu ca diwaanu Njaareem ñaari junni téeméer ak ñaar fukk ci ndongo duñu def entrée en sixième ak BFEM ndax amuñu extrait de naissance banlieue bu Ndakaaru nag njaxle tongal leen ndax nag taw yi njëkk wàcc na gaa yi nag ñi ngi njortu nay boo moytul mbënd day dina tàmbalee ci réew mi ak lu mën a am nañu yendoog jàmm mbokk yi. fii lanu ka ndar képp